bon respect pour yéen kaleen yàpp mooy kaleen nuyuwul loxob maçon wow na moo raw tenqi sàmm yu xar ñagas na bay mel ni xaaxaam diw ko sax du ko faj loxob simaak feer ak kiy doj respect rek ka ca war. wàccal ci commentaire yi wax ma sa métier ma wax la yow yaay kan lépp ci ay taalif ak métier moo mën a yor. Mouhamadul Amin Bara Gaye Abou Mariam. ku xam maçon doo ko fontoo doo ko xeeb abadan ku xam maçon jox ko ab cër fonk koo di la war taalif bii maa ngi koy may képp kuy maçon bu ma limee dina lim ñu bari dama bari maçon kon daal maa ngi koy may maçon yépp ku xam maçon doo ko fontoo doo ko xeeb abadan ku xam maçon jox ko ab cër fonk koo di la war ku xam maçon doo ko tuutal doo ko jéem a xatal ku xam maçon xam ni moo tax tey nga tàbbi ci kër ku xam maçon boo ko merloo dinga ko jiima bégal te xam ni moo raase fii ngay tëdd ak li ko wër ku xas maçon xas nga mboolem waaju dëkkee tabax étage bi ngay tiime nit ñi mooy ki tax mu dëgër ku seen maçon yéeg ca setteem mbaa mu romb ko wëy mu yor si may raaxa kay sol xam ni am na ca cër ku xeeb turee lam su ndaw si mbaa nga bew ci kawam biiroo kër ak loo ko xeebee moo tabax ba mu wër bon respect pour yéen kaleen yàpp mooy kaleen nuyuwul loxob maçon wow na moo raw tenqi sàmm yu xar ñagas na bay mel ni xaaxaam diw ko sax du ko faj loxob simaak feer ak kiy doj respect rek ka ca war jom ak fulla ak fayda moo tax soxla woolu lewul état yu njool yi nga liggéey yàlla nañ la ci cër ku gis maçon jox ko ab cër loolu rekk a la war gërëm ko ñaanal ko moo war képp kuy xëye kër